jottalente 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 lu mu jëriñ tous mu mel ni yooyu yépp dafa mujj révolté moom borom bi wallaay ni lépp nañ ko yóbbu ca pénc ma lépp nañ ko yóbbu ca pénc ma daldi dàq déeyoo dégg nga dàq nasiha caaxaan yépp mu ni nañ ko yóbbu ca pénc ma waaye pénc ma it mu exclure ci ñaari nit ki gémmiñam rëy te mënul soutenir un débat parce que amul élément bu mu ko soutenir ak ki am élément bu mu soutenir débat ma yarul boppam ci wax ak mbooloo kooku nañ ko dàq moom itam kële mu tudde ko aladul xisaam kii mu tudde ko fil xisaami xayru mubin waaw seetal loolu mi ngi mel nag assemblée bi rek ñu ni nañ ci seet ñi nga xam ni nangam nangam aladul xisaam lañu ñu dàqaleen wala nañu seet ñi nga xam ni fil xisaami xayru mubin lañu ñu dàqaleen noonu la mel su ko defee waaye rek mu jox feu vert yonent bi bu leen mënee dabaatal mu dabaatal leen bu ko mënul nag mu bàyyi leen ñu dem waaw moom kay noonu rek la bu jamono doxee ba lu doon jëriñ bëgg a yàq mu daldi ne nañ ko écarter waaw waaye façon bii nag ci aada baaxul baaxul ne aada di doxale ci réew mi baaxul baaxul de baaxul de moo tax mu ni woon diine du daan aada mukk ci Sénégal aada rek mooy daan diine ci Sénégal te nag kenn amu ci pexe kenn amu ci pexe parce que kenn amul njàmbaaru taxaw ci kenn amu ko dañ lay wax sa pàqu maam waaw bu ko defee rek nga dellu ci gannaaw